Sénégal, yéwu wat len. Ko dan waxe chaque jour non la len koy waxe. Chaque jour non la len koy waxe. Di delu wat parce que man en 2017 dafa am histoire bo xamanteni dañ né Assane Diouf yé dugul na ci lo xamanteni réwandé nangam nangam muy mbiru Cheikh Bécio Tioun. Cheikh Bécio Tioun Cheikh Bécio man bokuna ci topone ci ba lepp di commencer and ak mom topna ci kanamu Seigne Saliou ak Cheikh Bécio and nañ dem xelkom tiant gi ñoko commencer fi keur pa Cheikh Diop keur ñom ma jimbi Diop jele ko fi yobbu ko croisement Bécio jele ko fi yobbu ko cité Robert Fall Bay Fall bima gisé lu ci bokul dama genn dama genn ta la ca nekkon ca bokku ci ba legi mo fa nek ba legi seytane dafa bari doole man joguma won pour dal ci kaw Cheikh Bécio dedet mais dama jogone dal ci kaw action yi nga xamanteni moy am ci bir kërëm mu dem ben aduna tay action yoyu wara ñew taxaw xam nga di continuer Bay Fall tiantakun kep ku yew ci souf suba ba ngone teud ci lal xala xamone tiantakun nga kep ko meunti doon Serigne Saliou xolal message bobu la jalle won parce que Serigne Saliou dafa yamale won ñep la yamale won yeen ñi dem di créer ay Facebook di créer ay numéro téléphone di ma saga duma wax ak yeen du jigen moy sen serigne jigen moy sen serigne ha jigen moy sen serigne ngeen wax te jigen bobu da ngeen ko top ne ngir Cheikh Bécio Tioun ha Bécio mi ngeen don top muy top Serigne Saliou Mbacké ha Serigne Saliou Serigne Touba hein OK lan mo tax yeen demu len ci soxna walo lan mo tax soxla walo mbacke lan mo tax demu len ci Seigne Cheikh bu Serigne Saliou lan mo tax demu len ci Seigne Cheikh lan mo tax demu len ci Serigne Moustapha lan mo tax ngeen ne du ngeen djeblu lan mo tax ngeen ne du ngeen djeblu ci Serigne Saliou mu Cheikh Bécio lan mo tax da ngeen ne Cheikh Bécio ngeen di top vidéo yaangi daw posté nañ ko post man dama posté ba mënotuma posté ngeen di tok nan dañ dedet yeena menacer sen bop parce que xolal ñun xam nañ ne on est dans un pays laïc ñun xam nañu lool de xam nañ ne fi Sénégal pays la bo xamanteni dafa lay ku nek am nga droit jaamu li nga bëgg jaamu mais do fekk kër bayu jaamur ak tariikha jaamur nga ne dang fay créer lo xamanteni musu fa am moy yow ya tek sa bakkan foko warta tek barke mam Cheikh Fall te deglu len li ma leni wax parce que en 2017 la ñëkk tok ubbi sama lamiñ xorom ndaw soso xorom ndayam Chicago la wacc ci saret wacc te fan yu ñëk fal mu joge ci mom mo wo presse bu Sénégal fi wax leen ne mom dafa and ak Cheikh bi dem États-Unis te jet privé lañu dugg lepp nek ay fan ben te bis bobu Serigne Mamor Mbacké mu Serigne Abdou Khadir pour là mu Serigne Murtala mi ngi joggé Sénégal di ni bokk ak mom avion bimu né ciëpp ñu néma yépp dara du ci dëgg daw ci dem Chicago tay seytane bi ngeen né mom moy seen sëriñ ba tax yeen ngeen genn di menacer yenen doomu adama xawma Bordeaux ngeen xawma Paris ngeen nek xawma Italie ngeen nek xawma fu ngeen mënti nek
mais bay fall man day xolal ba serigne touba bi hein bo ci waxé lo ci war ta wax fo meunti xolal buma day jël geej gi sax dina jël geej gi fo nek ma fekk la fa xolal li jënti la te degg na len ngeen di wax ay waxu rewande sama gaay man nekuma ci lol de man nekuma ci yu ñak fayda yoy xolal lepp jënti man lepp jënti ngir sama askan xolal sama la ci sama bakkal la ci tek ma bëgg yeen ñooñu yeen ñi genn xolal yeen xalaat leen li ngeen di wax xalaat leen parce que da ngeen na sonu nek ci all bi dara xamul leen li aduna bi riir ngeen ñoo fekk keur serigne touba ba paré ku nek genn na ñun kenn mënu ñoo amna ci benn way buy wax naan bakkanam la ci tek da ngay fenn tego ci sa bakkan parce que bo tegon sa bakkan da lay fenn ci terrain bi xolal do tala tok ci caméra ndaw soso ñuy wax ayna diallo qaysala ordal bopam ba mara de tali tekki wul dara yeen yalla ciofel gi mu am ci yeen ba bolé len ak ku melne serigne saliw bolé len ak serigne cheikh parce que serigne saliw tiun wala serigne saliw moko yar serigne saliw mo yar serigne saliw tiun moy la serigne saliw don wax ne tianta kun gi xamalima la dina woor mo ñew tay parce que mom bolé na ci ay téggin yaruna respecté na doomu adama yi ba lepp lu ko khalifa général des mourid wax mom lay jëfé lepp lu ko serigne cheikh wax mom lay jëfé lepp lu ko soxna wala wax mom lay jëfé lepp lu ko cheikh serigne moustapha sali wax mu jëfé ko yeen ngeen tok di menacer yen xam ngeen sen bop yeen may wax ñen ñi di wote di saga xana da ngeen fatane assane diouf ngeen di saga man saga ay ñaan la ci man heure boma sagé rek xolal dang ma dang na ma talalal sa loxo ma ñaanal